Bismillahirrahmanirrahim. Jarama Maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba. dañ lay ñaanal tawfeex Seexul Xadiim bu baax di sant mboolem kilifa ñi fi fekk nag moo xam ne bokk Mbàkke Kajoor ak fu ñu mën di bokk waaye Sëñ Saaliw ñu moom danaa ko nuyu ndax Mbàkke Kajoor kat ñëpp a ma fa jege waaye ñun ñu ngi gën a jege ndax suñu Mahmoud ak Soxna Su ñoo bokk Ngaye Paye te suñu Mahmoud ak juróom suñu Mahmoud la présenté ko moom kon maa ngi lay ziar mboolem kilifa yi fi teg ñoom Sëñ Saaliw ñëpp di la sant nag Sëñ Seex ci sa teewaay ñooy ñëw wax dëgg yàlla bis bi xanaa fee tax waa léegi Issa jàppal yéen rek nga wax mu noppi wala mu may di ba yàgg ñu jënd loolu maa ngi jënd Aliya dimbali ma nga déglu si ba daa dem Aliya dimbali nga déglu si ba daa dem pour waxaat waaw li may leeral rek mooy Sëñ Seex ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci sa taxawaay damaa amoon yéene bis bi bu may ñëw boole ku ma am ma ànd ak moom waaye jamono ji xam na te fii ma toll nii xam nga ne ñu ngi dugg bis te wallaahi mbuur laa jógee jëm si li dafa laay delluwaat nii bu ngeen di paas bi waaye yow kenn xamul lu koy def ndax sab yàlla waaye nag mboolem ñi ma am xamul ku ma ci gën a jege suñ signal bi ndax li may xamal nit du ma ko xamal dama koy faral di wax ne ko yow moom bis boo xëyoon xëy mele ma ne ma bàyyi naa la dama lay yóbbu police ndax doo ma xamal li ma xamal ba nag du la bàyyi la waral loolu mooy moom day nit bu baax te li ma xamal nit ñi dox ci kaw suuf xamul ko ni ma jegee nit gënu ma koo jegee ma xam ne su ma ko ëndee boo dem ku ma am ëndi waaw te ñëpp du baaxum mais di doom yi si Ibra baaxum moom si Góor a baaxum moom it mboolem njaboot gi ma am Dakar fii moom laa leen booleel kon bu ñëwee mboolem mbokki taalibe yi ñëw nañu waa daayira Ashaabul Jannati ci mbokki taalibe yoo xam ne ñoo ànd liggéey Sëñ Tuubaa ñu fee de Medina ñoom it ma wax leen waaye tey dañoo amoon yéene yenn si waaye mbokki taalibe benn ci biir gis la ma nga wàccoon ñu ko doon ñaanal tey waaye Mbàkke bi ma ñëwee maa ngi laajte soxna maam Moussa naan xanaa daa ñëw waaye nag de maa ngi jàkkaarloo moom ndax moom xam naa ne xarit bi daal xam naa moom yaa ko am ci moom waaye Mbàkke Balla la moom tamit jigéen la waaye mooy suñu kilifa Mbàkke ñu ngi lay sant taxawaay bi nga am ci Sëñ Seex ñi xam nañu ndax Aliou jot bi ñëwee fekk la tey it xam nga ne sa njaboot lan waaye doo seen mag waaye seen yaay la ñu ngi ñaanal suñu yaay di soxna May suñu bàjjen suñu borom yàggal ko fi loolu tamit moom it waaye Mbàkke maa ngi lay sant fii lépp man la war ndax bu dul dara ay tudde andiwu ma fi tudde andiwu ma fi li ma fi andi mooy nit ñëpp bu leen tegoon di ma tànn loo man Maam Seex Anta la waral ma koy tànn nag démb rek maa ñëw moo koy waxtaan fi ne banque yii di nekk ci dëkk bi Maam Seex Anta laa gën a wóor ci ñoom xam nga banque moom boo fa defee xaalis lu fa yokku du wàññi waaye Sëñ Gaawaan laa gën a wóor jënd ko ci loolu ba nga xàmmee loxoom nday joor ak càmmoñ ba tey mboolem lu ma ko mën a jox lu ma ko mës a jox fu la na ma ko téeméer joxam moom nag fayuñu ko borom ñun moo tax léeg-léeg day am mbokki taalibe yu may wax ne dangaa gëm Sëñ Gaawaan waaye man xam naa ne doyu moo ko ci day ndax xam nga lu tax Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi ba Sëñ Gaawaan dem fa sëriñ bi da koo wax ne ko te loolu Baye Talla Ndiaye bi ma koy ñett ni si mu loo Dagana te si mu loo Dagana moo fekkee jotaay ba nee na bi Sëñ Gaawaan ñëwee
Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko yonente bi laa toogaloon moo ma wax ne ma yaa ngi ñëw ma xool la gis la looloo tax mu ñu gàttalu la daal na ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko lan bii moo ci toogoon jugal toog ci Sëñ Gaawaan ne ko jëlul ma ci toog mu ne ko ndigal la Sëñ Gaawaan du bàkkeelu di wàccaat ci suuf Sëñ Tuubaa delluwaat ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko yonente bi da wax na ma lu yéeme nee na ma seexal na mii na yor sa saahir yow nga yor baatin daal mu ne ko yonente bi nee na ma man Sëñ Tuubaa naa yor saahir ak moom mu yor sama baatin ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko tee ma koo woo nga gis ko Sëñ Gaawaan ne ko jëlul ma koy gis dee ko gis ma lay gis fii de bu mu ci doon ci mbokki taalibe yi bu ñëwoon ci yow ci Sëñ Seex Abdu nga ne ko kat Sëñ Tuubaa laa gisoon léegi tee ma koo woo nga gis ko day jub taxaw ne la moom rek laa bëgg a gis waaye moom day ba ko Sëñ Tuubaa ne yonente bi tee ma koo woo nga gis ko da ko wax ne ko dee ko gis ma lay gis kon Mbàkke kooku boo ko tàmbalee ñun lu ñu am war nañoo ñëw ndax kat moom lu mu am nee na bëgg ko may dafa wax ne Sëriñ Tuubaa lu ma ci am bëgg ko bëgg te li mu liggéeyal moo ko may kon ñun day xam nañ ne mahabba moo ñu mën a may ci lu mu doon moom sifaatu saadixil muriid bi ixtisaar googu arbaxatun nasantuha xawfa tiraar ba te jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati sayx abad boo xoolee boobu da ngay gis ne moom kat jikko boobu jikko woo na ko bëgg ji waaye mbëggeel gi dëgg la ci moom waaye la ma fa soxla mooy salabul ixtiyaar bi ne tànnal sa bopp Sëñ Gaawaan mës a tànnal boppam dara diiru li fi Sëñ Tuubaa di ab taawam ba ci ab caatam bi Sëñ Abdu Góora Sëñ Tuubaa leen moo joxe tudd ba ci ay sëtam Sëñ Amat Sëñ Abdu Xafoor Sëñ Mbàkke Asuli Sëñ Góora baaxul Sëñ Abdu Karim la tudd Sëñ Abdu Karim Mbàkke moo ne ay carte d'identité gis naa ko waaye Abdu Góora yi da ko ëndi Sëñ Góora baaxul mais dafa gisoon waajuram bu jigéen ne ko kat dangaa sonn ci kër gi te mënoo fee am njaboot soxna si ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma am fi njaboot bi ko Sëñ Góora baaxul ñaanalee suñu borom def mu am fa njaboot soxna Xadi Kumba la dem ci Sëñ Gaawaan ne ko damaa bëggoon tur bi nga may ko ma tuddee ko Sëñ Abdu Góora xam nga ko maam Sara da wax da ko wax ne ko aw ma tur bu may maye Sëñ Tuubaa moom tur bi nan ko yónnee ca moom tur bu joxe ñu tudde ko ban demee Sëñ Tuubaa bind ci kayit Abdul Karim ne nañ ko tudde noonu bi mu ñëwee soxna si ñaanaat Sëñ Gaawaan ne ko damaa bëgg kon ñu laaf yow turam moo tax ñu koy woowee Abdu Góora kon moom mës a bëgg dara waaye nag moom Sëriñ Tuubaa fay na moo tax li ñuy wax ci moom li ci ëpp ñu ko si Asan Nasrulaay bi doon nettalee léegi bàyyi laay kay ci jaadee bi mu faatoo Sëñ Gaawaan dafa woon si Aafiya ne ko Aafiya dama taxaw daal na ko nag boo ko taxawoo bu leen fa nekk di wax benn baat taxaw leen ko rek te dëkk ñëw ne ko ndax laay kay moom lu am jox na ko kon mboolem lu ko malaaka bi di laaj maa koy tontu daal ne laay kay lu am jox na ko kon mboolem lu ko malaaka bi di laaj man maa koy tontu moom nag damay faral di wax ne Sëriñ Tuubaa amul ci moom ñaar ndax pas-pasam amul dogoon ak dëggal bu mu dëggaloon digganteem ak moom kon boo ñëwee fii di ko xamal mbokki taalibe yii gone yi war nañoo xam ni ñu am lan la ndax saxaadatu daaray ni gi ñuy wax mooy Sëñ Gaawaan am koo gis mu dox ci kaw suuf fi ne Sëñ Gaawaan am na ba xam nga loolu mu may lan adduna ak àllaaxira te loolu nag na ñëpp xam ne alalam ji yi ngeen di dégg xàmmee wu ñu woon ab soppeeku noonu waaye mosu cee def naqari yàlla waaye tamit alal defu ko woon ci xolam waaye ci loxoom la ko defoon bi nga xamante ni Sëñ Gaawaan wàcc na dafa wax ne bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa wàcc na dafa wax ne mboolem yaxantu moo daan def liggéey bàyyi naa ko ndax la taxoon lay liggéey mooy soxla su Sëriñ Tuubaa am ba faj
ndax moom kat mënta leen di liggéey ndax nit digganteem ak boroomam xam ne moom alalam loolu la ko doon doyee daal. aj Màkka gii ñu doon nettali léegi maa nangoo ci Sëñ Cerno Buso moom Sëñ Mulaay Buso Sëñ Cerno Buso wax ne bi Sëñ Mulaay Buso jugee Màkka Sëñ Mbàkke Buso da koo jox ay sërike ne ko joxal ma ko Seex Ibra Faal nee na bi mu ñëwee jox ko Seex Ibra Faal nee na maam Seex Ibra Faal da ko wax ne ko aj bi sa baay ak Sëñ Gaawaan demoon Màkka de ku ne ngi ciy wax Sëñ Tuubaa jugee fi 28 29 30 ñu waajoon Màkka dem daan na ko waaye guddi gi Sëñ Tuubaa français Tuubaa maanaam guddi gi wàccee liggéey ci saa ba andi ko Daaru ba andi ko Tuubaa denc ko ba guddi boobu la digal maam Seex Anta ne ko bu déwénee demal ajali ma Màkka ne ko bu déwénee demal nga ajali ma Màkka kon Sëñ Gaawaan bi ñu dem Màkka ndigal lu Sëriñ Tuubaa daal te lii Sëñ Mulaay Buso maam Seex Faal ko nekk mu nettali ko doomam mu nettali ko ma dégg leneen li ci des Sëñ Maamu Caam moo jur Baay Seex Caam mais toog moom it ku bëgg Sëñ Gaawaan moom nag dafa den nag sama xarit bu yàgg boo xam ne boo ko gëjee gis moom ñaar fukki at yi xam naa li koy màgg bëriwul ma daal yow waaye nag comme que gis naa ko rek xaalis feeñ na xam naa rek Sëñ Maamu Caam dama koo dégg mu wax ne Baay Seex Caam mi nga xam ne moom la Sëñ Gaawaan yóbbaale woon sëñ bi ñu koy yóbbu nee na da ko daan nettali ba koy nettali saa yi maam Seex Anta daan naafila nee na Blaise Diagne bii maami sëñ bee di nga doon nettali léegi si afan maami sëñ bee ki jur baayam la ko Sëñ Gaawaan def loo ko Sëñ Gaawaan nee na dafa toog ba mu yàgg mu jekk-jekk daal di fii daal doyal naa fi daañu wax daal ne damaa bëgg ñibbi ne ko Seex Caam mu ne ko Mbàkke mu ne ko wutal ma photo Blaise Diagne Seex Baay Seex Caam dem ci marché bi gis fa ab journal bi lépp petit marché la tuddoon photo Blaise Diagne nekk di ñu tiitale ko mu jënd journal bi indi ko bi mu dikkee maam Seex Anta mu kuppati ko mu ne ko taal ko nee na bu ko taalee Sëñ Gaawaan dafa xëcc mbàjj mi sànni ne ko delloo na mbàjj mu xonq la sànni moo tax fi ne xanaa xamoo ne Daaru Baaxum sëñ dëkk la ñoom ñee dañ fay bañ sonn xonq Daaru Baaxum ndax loolu xamoo loolu ba tey jii dañ fay bañ sonn xonq ñoom doo ko son Baay Seex Caam nee na bi mu xëccee mbàjj mu xonq bi ne ko delloo ma fenêtre bi nee na ab diir da ko wax ne ko Seex mu ne ko mbàjj mu ne ko def naa ay mu ne ko laaj ñoom Moussa jàngaloon fii xaw na laa jàngal ne ko kenn mënu ko teree faam te booba Blaise Diagne mi ngi woon France am benn ndaje bu doon jiite Sëñ Gaawaan teg ca ne du ma ko yóbbu sawara waaye naa ko duma ba xam ne du ma moroom te nee na du ma ko yóbbu sawara ji la ko waral mooy liggéeyal na Sëñ Tuubaa kon Mbàkke sa maam jooju boo ñëwee di ko xamal ñii kooku sëñ bi bu ngeen ko xamoon du ngeen wati laa nekk maanaam maam Seex Anta mooy échantillon yoon bi xam nga échantillon mooy lan laasana mais weer yi bi jaay nga soxla moo ni la ji yenn weer ne la nii la mel maanaam la ma yor te kër ga la muy bari bu ko gis boo gisee bi gis nga yëpp échantillon mooy premier produit bi Sëriñ Tuubaa njëkk a génne daan ne li ma yor di ko def ci nit nii la mel maam Seex Anta nag na ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa moo ko créé moom ndax yoon mu dafa juddoo ci àll bi bu dëkk Bawol ak Kajoor nit ñi newoon ci buur yi daan wax ne yoonu mu ne tey nit ñu ñàkk ñi rek ñoo ciy bokk Sëñ Tuubaa pour mu mën a dindi loolu faw mu créé koo xam ne day am na tubaab yi am ba noppi di raam loolu la waral mu indi maam Seex Anta daan koy nekk kon Mbàkke bis bii daal ñi ngi lay ñaanal ci sa doolee maam yàlla nga ko yàggale mbokk yi nag ñii ñu la wuyu see rafet na réew waaye nag yow boo wootee ñëpp war a bàyyi xel yi te ñëw man de wallaahi ñi ma xamoon ci ñu bëgg a ñëw xamuñu luñ toll waaye demoon na dee xat ak bis yu dajee tey waaye fii li fii liggéeyal sa maam yàlla na bi kaw yéen soxna yi nag yi nga xam ne yéen a dëkk fii lii yéen laa koy dégg xanaa xamoon ne alxuraan ba mu daj ñaari pexe ci am muy pexem saytaane ak pexem jigéen te
dafa yàlla de inna kayda seytaan lu rek kaana da'iifan seytaane li muy am doole boo ko yàlla tuddee daa wax ne pexe moom amul solo ndax du faible la waaye ba ne inna kayda kunna asiim ba mu ne yéen ñii seen pexe da lu rëy la te liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii li ma leen di xamal mooy l'islam ki njëkk a faatu su rayee jigéen la liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii ki ci njëkk a joxe bakkanam ngir Sëriñ Tuubaa des jigéen la mu soxna Aminata Lo kon yéen bu ngeen nekkee ci gox bii Sëriñ Seex Abdu nekk fii na ngeen góorgóorlu ci seen diggante ak moom woyofam ji bu leen ko topp dogu naa ko ci Maam Seex Anta ni liggéey bii fu mu bëgg mu àgg fa moom dana fa àgg maanaam lii mu am bi may doog a door liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi jegewuma ko woon nii waaye dem na ba tey ña toogoon di seetaan tey bëgg nañoo ñëw te mënuñoo ñëw kon yéen ñi jiitu na ngeen takk seen laxasaay te góorgóorlu te xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii amul góor amul jigéen xam nga kan la am ku nangu atam yi bu leen ko xool li muy sama rakk rek tam may wax nii waaye day jàmbaar te lii may wax ne su ma ci walee dara yàlla naa wax adduna ak àllaaxira waaye kii bu baax la te képp ku ànd ak moom bëgg na ma ne Sëriñ Tuubaa mii ñu àndal xaw ma nag ma neen waaye mii ñu àndal dara jariñu ci moom kon na ngeen takk seen laxasaay góorgóorlu seen doom yii ngeen am bu ngeen ko bàyyeeg tubaab bi rek ñu dem école ba di ñëw rek ak yéen dana yàqule fexe leen Sëriñ Tuubaa jëkk ci ñoom fexe leen ñu boole nasaraan bi ak Sëriñ Tuubaa lu nasaraan bi góor nag jàngalee ci xam-xam nañ ko téye waaye lu ngeen jàngatee bi ko bu ñëwee Sëriñ Seex Abdu mii la Sëriñ Tuubaa def fii ngeen moo war a dindi lool kon na ngeen góorgóorlu jàppale ko ci liggéey bii te xam ne kat moom sëriñ Sëriñ Tuubaa la ñaari yoon ndax Maam Seex Anta ay maamam ci baay Sëriñ Mor Jaara ay maamam ci yaay. ndeysaan magi mag. kon nag képp ku bëgg a dem ci Sëriñ Tuubaa nag xanaa xamoo ne Sëriñ Tuubaa nag soo ko bëggee ndax ci Maam Mor Jaara nga koy jaar maanaam bi ñu nekk Njaaréem soo ko sax ñëw ci moom da ko jaar naa ci Sëriñ Mor Jaara mbégte mi àndal doy na waar Maam Seex Anta moom Sëriñ Tuubaa bu bëggatoon boppam fu ko Sëriñ Tuubaa mosaana gisee day wax ne wa maa tawfiiqii illaa billaah kon yéen ñi ànd ak moom da ngeen gën a góorgóorlu seen digg ak moom te xam ne jàmbaar la bu ngeen àndee moom dana dem bu ngeen àndoon moom it dana dem kon nag fexe leen a góorgóorlu ànd ak moom te bu baax la te ay magam yii nekk ak moom defar nan ko tërbiyee nan ko jàngal nan yéen xale yi da ngeen góorgóorlu am murit day jébbulu ginnaaw boo jébbulu ndax yoonu murit wii damaa nangoo ci si Moustapha imaam moom si Abdou Xafoor bu Maam Mor Jaara mu ne ma si Moustapha Bassirou moo ko wax nee na si Moustapha Bassirou dane ko bis de damaa ñëw ci si Bassirou nee na si Bassirou ne ma Moustapha wala ko Mbàkke mu ne ma ab murit nga am nee na si Moustapha Bassirou ne ko waaw ab murit laa de mu ne ko kuy sab sëriñ mu ne ko xanaa yow mu ne ko kañ nga jébbalu ci man si Moustapha Bassirou nee na ma roccee bu génn dem mu sama at yi ñëw jéggul moom Sëriñ Tuubaa jur bàyyam bu ko jéggulul bokkul ci yoon yi amul ndey amul bàyyi si Sëriñ Tuubaa waxoon na ko soxna Ami Seex doomam ne bu góorgóorlulee ci ak taalibe ndax malaaka yi laaj ci biir bàmmeel xamuñu kii doomi Sëriñ Tuubaa la wala takk Sëriñ Tuubaa la waaye lan xam mooy kii taalibe Sëriñ Tuubaa la kon bu amul taalibe doo jariñu ci moom Maam Seex Anta bi ni nga koy jege dafa futti bu liggéeyal kon képp ku bëgg a jariñu fii ci Géejawaay da nga góorgóorlu ànd ak moom nii liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu ne te ngeen fexe mboolem ñi fi nekk di taxawal nekk ci caaxaan naa leen xamal leen xanaa xam ne adduna gii jeex na ba pare barkeb Sëriñ Tuubaa ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ëllëg ci kanam da nga am jafe-jafe te Maam Cheikh Fall nee na ku dugg ci biir bàmmeel te yóbbaale woo ngërëmal yàlla da nga réccu loolu juddoo adduna gii ñu topp nag di ko dàq di daw amul solo xoolal ña ko doon dàq xoolal ña nga xam ne dañoo xeesaloon fi ne ñi tey ñëweetuñoo génn adduna amul solo nag jàpp Sëriñ Tuubaa dafa xëy tër bi yow bañ a bëgg dara te jaayante ak moom atam yi ñu ko xool maamam bi ko Sëriñ Tuubaa di jox ngooloo jegewul at yi mu am moom atam juróom-ñaar la am waaye kon na ngeen góorgóorlu xam ne daal moom mii sampub Sëriñ Tuubaa la def fii
moom nag suñu rakk la ñoo bokk bàyyi waaye day suñu xarit lii muy wax nag man nee naa ko teewuma fi gën tuddee waaye bis bi damaa gëm ni lépp maa ko waroon def maa fi waroon a njëkk maa fi waroon a mujj ndax man bàyyi faal suñ gaawaan la luñ koy defal maa ci war a njëkk maa ci war a mujj kon nag Mbàkke ñi ngi lay sant te di la ñaanal sa maam gën laa taxaw sa maam jàppale la ba li ngay suuxat fii yàlla na ko suñu borom jebbi te nag góorgóorlu yoon lii la tegu rek mooy di yoon sa mbokk yu baax yi la wuyu ku fi ñëw xam ne ñii ay caaxaan añu leen fi waaye te dikkoo leen fi nii ndax ñii boo leen doon fay ay million suñ saal yi moom léegi nee naa ko fi ne internat bi mu yor fi ne jafe na mu toog ci bâche ba heure bii fekkat nañ ci ay bâche yu bëri waaye day ñëw toog tuuti rek dëpp ndax léegi internat yi moom xam naa ne faaw ñu xalaat luñ di duggee suñ siit naa ndax internat yi mel na ni am na xaalis fi ne ndax gars yi song na waaw waaye daal sant na Mbàkke sa mbokk yu baax yi tamit ñu ngi leen di sant ndax lii yombul jamono ji xat na bâche bi tàng na nit ñi am nañu yitte bàyyi seen lépp toog fii ba waxtu bi kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom di gën a taxaw fi ma daal nag moom du ma ko sant ndax moom ñoo bokk fu ñuy nekk ñoo bokk lépp waaye li ma koy faral di wax rek mooy bàyyi di wax maa la mag fuuf ndax moom damaa mag rek ñu noddu fajar tuuti la ma màggee kon Mbàkke ñi ngi sant daal tey gërëm tey ñu ngi fi saa yu gisoon ñu ngi bu baax moom it di mbokk mu baax moo xam ne lu bokk xew rek sol na bu bon ñëw ànd ko ak yow soxna Mame Moussa ñu ngi jéggalu kàddu yi ndax kat fii yaay jigéen waaye yaay suñu kilifa ndax boo ne woon nag jàng yi tamit fii lay yem parce que maam Cheikh Anta man loolu laa gëm boobu waaw waaye Mbàkke sa taxawaay rafet na lool da nga baax rek waaye bi nga ñëwee baax si moo ngaa leen dallu waaye yàlla na suñu borom gën leen a defal tawfeex Fall ñu ngi leen di sant waa daara ji waa Medina gépp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan ñu dajeeg tawfeex sëñ gaawaan yàlla nañu fi Tuubaa defal ñu fekke ko ay at yu bëree bari te sëriñ bi ñu ngi ciy wut yàlla nga ko am barke maam Cheikh Anta wa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rahmaani rahiim jarama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba